Nous sortons d'un CRD, si vous voulez, d'une réunion du CRD préparatoire d'un événement exceptionnel que Dakar s'apprête à abriter. Il s'agit du séjour du Khalife général des Mourides qui vient rendre visite aux talibés mourides et au-delà des talibés mourides à tous les musulmans du Sénégal en général et de Dakar en particulier. Un séjour de 4 jours au cours duquel il prendra part à la prière du vendredi à Massalikul Jinan. Quand on parle de Massalikul Jinan et de prière du vendredi, on ne peut ne pas se remémorer l'inauguration de la mosquée qui ce jour-là avait mobilisé des centaines et des centaines de milliers. J'ai pu le dire parce que je fus témoin de l'événement de talibés sur 3 jours avec un pic le jour de l'inauguration. L'événement avait mobilisé des centaines de forces de sécurité, police comme gendarmerie, et avait mobilisé l'ensemble des services techniques de l'État à l'époque. Malgré tout, nous avions eu quelques difficultés à contenir la foule. Et l'expérience devant servir à quelque chose et fidèle à la ligne de conduite du gouvernement, Monsieur le Président de la République, par le canal de Monsieur le ministre de l'Intérieur, a bien voulu nous instruire de prendre toutes les dispositions nécessaires pour que ce séjour et les événements inscrits à l'agenda de ce séjour se déroulent sans incident et de manière la plus douce possible. C'est pourquoi aujourd'hui nous avons mobilisé les services techniques aux côtés des services des forces de défense et de sécurité pour qu'avec le comité de gestion de la mosquée et le comité d'organisation du séjour sous la direction du Djawriñ El Hadj Mbakiou Faye, de changer sur les dispositions à devoir prendre, de s'accorder sur les modalités d'engagement des services de l'État et de pouvoir dérouler en toute quiétude les 26, 27, 28 et 29 mai afin que le séjour du Khalife soit agréable et pour lui et pour le comité d'organisation, mais surtout pour les fidèles mourides. Et tantôt que l'expérience doit servir à quelque chose. Nous avons l'avantage d'avoir supervisé l'organisation de la cérémonie d'inauguration de Massalikul Jinan à l'époque, organisation du point de vue sécuritaire évidemment et technique. Et à l'époque, nous avions mobilisé un nombre impressionnant de policiers et de gendarmes. Et je puis vous assurer qu'on avait des difficultés. Cette fois-ci, nous allons faire plus. Nous n'allons pas avancer un nombre tout de suite, mais ce qui est constant, c'est que la police va déployer le maximum d'éléments possibles. Parce qu'il va falloir non seulement sécuriser l'enceinte de la mosquée, mais également les alentours, sans oublier maintenant les questions liées à la mobilité. Donc tous les axes menant à Massalikul Jinan seront sécurisés pour permettre la fluidité de la circulation. Pour l'itinéraire qu'empruntera également le Khalife, cet itinéraire sera sécurisé. Donc de son domicile à Massalikul Jinan. Et dans l'enceinte de Massalikul Jinan et même dans les abords, nous comptons déployer des éléments de la gendarmerie, l'escadron monté de la gendarmerie, pour aider et accompagner la police dans le cadre de la fluidité de la circulation. C'est dire donc que véritablement pour cette fois-ci, si nous avions fait 10 lors de l'inauguration, cette fois-ci nous comptons faire 100, Inch'Allah.
nekkoon def benn réunion fii ci Massalikul Jinaan parce que dafa am événement bu nga xam ne suñu kanam defe naa événement 2019 yéen ñëpp fekk na leen fii mooy bi ñuy inauguré Massalikul Jinaan ak ni mu tolloon keroog événement bi keroog egsi woon Massalikul Jinaan nekkoon lu jafe ndax taalibe yi dañu fi presque am na sax ñu fanaan si bien que monde bi amoon Massalikul Jinaan keroog man mosuma koo gis alors mu nekkoon nag événement bu mag a mag et ni ñu xamee également événement ni muy déroulé woo bii ñu jëm suñu kanam it ñu ragal ni su ëppul boobu it dina toll ak moom ndax xalif bi mooy ñëw war fi def ñetti ba ñeenti fan seet si taalibe yi waaye it ñëw jullee si àjjuma fii ci Massalikul Jinaan muy le 27. le gouvernement nag lim ñu sant muy président de la République tàmbale ci moom mu jaar ci ministre de l'intérieur ba mu egsi ci man mooy événement yi nga xam ni kilifa diine yi kër diine yi ñoo koy xewal ca muy drainer du monde nañu fexe ba jàppale leen ci lépp lu nga xam ni état war na ko def pour que événement bi jaar ci jàmm ak salaam incha allah sant nañ ñu pour ñu def ko. moo taxoon tey ñu ñëw fekk ci comité bi ci ndigalu ak direction ki nga xam ni mooy représenté xalif bi fii ci Dakar muy El Hadj Mbackiyou Faye ñu waxtaan ak ñoom ak service technique yëpp ba lépp luy disposition pour que fidèle mouride yi nga xam ne ñooy ñëw et au-delà des mourides képp nga xam ni jullit nga war a ñëw seet si sëriñ bi taseeg moom fii ci jumaa ji nga ñëw ci jàmm nekk fi ci jàmm nga dellu ci jàmm ca événement bi du am benn jafe-jafe du point de vue sécuritaire du point de vue sanitaire du point de vue de la couverture en eau en électricité ak lépp lu nga xam ni commodité la bu war a ànd ak événement bu mel nii. waaw dañu jël dispositif bi nga xam ni amoon na bi ñuy inauguré Massalikul Jinaan ñu renforcer ko donc bu ñu leen waxee loolu rek déjà war ngeen am une idée ba ñuy inauguré Massalikul Jinaan je crois que mobilisé woon nañu policiers yu bëre yokk ci policiers yi également un nombre assez impressionnant de gendarmes cette fois-ci également commissaire central bu Dakar dina mobiliser éléments yi nga xam ni éléments yu doy la pour sécuriser mosquée bi sécuriser les alentours mais également am dispositif ci axe yi nga xam ni moom mooy mener vers Massalikul Jinaan sans oublier également sécuriser kër yi nga xam ni fa la xalif bi dal waaye également fa la kilifa yi yëpp di dal. bu ñu jógee ci loolu danañ yokk ci dispositif boobu ay éléments yi nga xam ne élément gendarmerie la escadron monté bu gendarmerie ñi nga xam ni ñoom ay fas la ñu yor ndax ñoom ci wàllu ubbi yoon ak ci wàllu mobilité dafa am dañ ci spécialisé wu donc dañu bëgg ñooñu ñëw ànd ak police ñu liggéey bi fii sans oublier évidemment suñu éléments yi nga xam ni ils sont toujours en civil ñi ngi leen xàmmee waaye ñoom ñi ngi ci biir nit ñi ak képp ku nga xam ni sapeur pompier nga ci Dakar incha allah ki yor seen groupement taxaw na pour jàppale nit ñi du début à la fin su ma nee début à la fin mooy bu xalif bi duggee biir Dakar ba buy génn biir Dakar dañuy am dispositif de veille dispositif de suivi ci aspect yi nga xam ni aspect yuy ànd ak mobilisation bu mel nii la. Je commence mes propos d'abord par des mots de remerciement parce que nous venons de terminer après 4 tours d'horloge une réunion du comité régional de développement sous la présidence avec ses collaborateurs de l'administration territoriale, le préfet et les sous-préfets, et de tout le commandement militaire, c'est-à-dire toutes les forces de sécurité de la région. Comme il l'a si bien dit, nous avons fait une revue de l'ensemble des requêtes qui ont été remontées à son niveau et au niveau des autorités pour un bon déroulement des événements qu'il a cités, qui vont se dérouler à partir du jeudi
26 mai jusqu'au lundi 29, jusqu'au dimanche 29 mai, qui célèbre la venue du Khalife général des Mourides, Cheikh Mohamed Al-Muntakha Al-Bachir, à Dakar. Visite qu'il a réitérée parce que sa première visite officielle remonte à l'inauguration de la mosquée Massalikul Jinan en septembre 2019. Cette fois-ci, il vient en fait pour visiter toute la communauté sénégalaise globalement. Tous les musulmans, tous les Sénégalais de toutes religions confondues. D'abord pour les remercier de l'accueil qui lui a été réservé lors de cette première visite pour l'inauguration de la mosquée, qui avait en quelque sorte dessiné un élan de solidarité, de partage avec toute la population sénégalaise. Les musulmans, les non-musulmans, les chrétiens et autres ont ouvert leurs portes et ont permis aux pèlerins, aux fidèles qui étaient venus à l'inauguration de la mosquée d'être à l'aise dans leur lieu de prière, dans les maisons. Donc c'est le lieu pour lui et le moment de remercier tous les foyers religieux, de remercier tous les Sénégalais de l'accueil qui lui a été réservé. Cette fois-ci, il vient pour communier avec tous les musulmans et les Sénégalais durant 4 jours. Et donc, nous avons sollicité l'État dans sa globalité, toute son administration, ses forces de sécurité et son administration territoriale de venir en aide au comité d'organisation qui est en charge de la visite du Khalife général des Mourides pour rendre agréable son séjour. Nous avons fait la revue en quelque sorte de tous les besoins. Le gouverneur a donné tour à tour la parole à tous ses services de sécurité, à tous ses services techniques régionaux, les services médicaux, les différentes zones médicales. Et à la fin, je peux dire qu'on peut délivrer un satisfecit au gouverneur et à ses services parce que tout ce qu'on avait demandé, tout ce qu'on avait remonté à son niveau a été pris en charge. Et nous espérons que les vœux qui ont été émis par ces différents services seront réalisés. Il ne dépendra pas certainement d'eux à 100%, mais de la volonté divine. Et nous prions avec eux pour que tout ce qu'on a eu à demander, à remonter à son niveau, puisse trouver une solution, la meilleure. Donc, j'en profite pour le remercier personnellement, parce que nous avons vécu ensemble l'ouverture de la mosquée avec l'ensemble des difficultés qu'on a eues, difficultés qui sont liées à l'événement, qui était un événement du siècle, qu'on peut dire, parce que rassembler dans ce périmètre-là de Dakar plus de 2 millions de personnes en un moment déterminé, ce n'était pas évident. Mais Dieu nous a aidés, nous l'avons réussi, grâce au concours des uns et des autres. Et il était lui aussi un des éléments, ou bien l'élément essentiel, parce que c'est l'exécutif régional qu'il agisse et qu'il a agi au nom et pour le compte de l'État, du ministre de l'Intérieur, du président de la République. Donc c'est le moment de le remercier, de remercier tous ses supérieurs hiérarchiques, le ministre de l'Intérieur qui a commencé d'ailleurs à nous soutenir, nous a envoyé pratiquement à satisfaire quasiment l'ensemble de nos demandes. On est en train de monter une tente qui aujourd'hui était un besoin réel parce que c'était la même tente qu'on avait demandé lors de l'inauguration qu'ils nous ont ramenée.
Donc c'est le lieu de le remercier, mais de remercier particulièrement le président de la République, qui est en quelque sorte la clé de voûte de toute l'administration sénégalaise et qui a voulu vraiment nous assister, nous aider et a mis tous ses services à notre disposition. Donc au nom du Khalife et du porte-parole du Khalife, Cheikh Mahamadoul Bachir, et de toute la famille de Cheikh Ahmadou Bamba, du comité d'organisation, je tiens vraiment solennellement à dire merci. Donc toutes les dispositions ont été prises et nous espérons que ça se déroulera comme prévu. di sant yàlla bu baax rek di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci li nga xam ne lii muy xéewal goo xam ni da ko defal ko réew mi muy ñëwug Cheikh Mouhamadoul Mountakha Al Bachir bi nga xam ni moo nekk ci njaboot gi di fi sëriñ Touba mu ñëwoon fi ubbi néegub yàlla bi nga xam ni moom ak njabootug Serigne Touba ak taalibe Serigne Touba ak jullit yëpp ñoo ànd liggéeyal ko fi Serigne Touba mi ko fi liggéeyal l'islam mu doon xew-xew boo xam ne bii matoon na xew-xew ndaxte xew-xew la boo xam ni xew-xew bu ñu toll gisee su ko moom la gouverneur wax léegi gouverneur maa ngi wax Wolof gouverneur moom la mag ñi daan wax ndax wax na ko te muy loo xam ne liit lu wér la ndax ñoo ko dundandoo ndax bañ koy def jàpp nu woon ni noonu lay mel ndaxte barab boo xam ne bii 2 millions ngi nit taxaw nañ fa ci benn waxtu ak wërngal boo xam ne bii rëyut yàlla dimbali ñu ci sutoraam ak mbaaxu service yi nga xam ne service de l'État la d'une manière globale ak xew-xew yu rëy yi nga xam ne xew na ko fii ci jamono ji ci barab bi Cheikh Mountakha yàlla mi nga xam ne bii mooy borom kàttan gi ak Serigne Touba mi koy liggéeyal jox ko ndam lu rëy réew mi jaxasoo woon xol yi lëndëmoon suñu ñaari jàmbaar yi nga xam ni ay jàmbaar la ñu newoon ci réew mi muy l'ancien président de la République Abdoulaye Wade ak son successeur le président Macky Sall ñu àndandoo joxante loxo ci barab bi nga xam ni mu nekk léegi barab boo xam ne bii bu doy waar mystique yàlla defal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy wane ni ñëwam gi daanaka na mu demee woon rek noonu lay demewaat ñu koy teeru nag mu baaxee ñu jënd ma jëmam ji ak li mu toggoo lépp ni mu diisee ak fii mage gi toll waaye moom buy liggéeyal sëriñ bi du xool ci jëmam dara day sëgg dem rek bu ko defee nag ñu ànd ak moom mu baaxee ñu ñetti fan yoo xam ni dafay ñëw fii ci Ndakaaru te ngan ngi tàmbali alxamis 26 ba ca dimanche ja 29 mu ñëw fii di dal ci kër Serigne Touba gi ci Colobane waaye ajjuma ja ci kàttanu suñu borom mu yendoog ñun fii ñëw jullik ajjuma ànd koog jullit yëpp ci réew mi ñoo ngi ci woo ñëpp fu waay ne fu ne na ñëw barkeelu ci jëmmam ju tedd ji ak mbaaxaam ak tedd ngaam ji muy ci bésub ajjuma ji yeneen bés yi ci tegu yëpp it nag mu nekk koog ñun ba dimanche ba altine ci kattanu suñu borom mu doog a dellu ñu ciy profité nag ginnaaw ba ñu woowee sénégalais yëpp ndaxte sénégalais yi kat sëriñ bi ñëwam gi bokk na ci loo xam ne lii sant leen tamit ci la bokk ndax kat santoon na leen sant naa leen tamit ci turam ndax bi ñuy ubbi jumaa ji jàngu yi nga xam ne dend nañu sax muy jàngi chrétien ubbi nañu seeni bunt nit ñi dugg ca biir di julli gox-goxaat yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji muy quartier yi ko wër ku ci ne ubbi nga sa bunt teeru gan yi teral leen dimbali leen ba daanaka nañ ko bëggee woon a dunde ñu dunde kon ci seen teeyu bakkan kon bu fi ñëwee nag ñëw googu ñëw sant leen dina ci dugg waaye sant ñi nga xam ni tamit ñoo ñu jàppale ci liggéey bi ni ma ko waxee woon sànq te gouverneur bi nga xam ni moo yor région de Dakar bi ak ay service am ñëw ci jàppale ñu ci ndigalu ministre de l'intérieur et président de la République dañ leen di gërëm goo xam ne gi am na tàmbale mais amut fu mu yem ndaxte ñoo ko àndandoon ca njàlbéen nga ca inauguration ba yàlla defit tey jii ñu àndandoo ko ñu doon def léegi ab daje CRD yoo xam ne 4 waxtu
nga xam ne lépp loo xam ne yooyu yitteewoon nañ ko ci ngan gi yitteewoon nañ ko ci niñ koy waajale ñu wax ko mu bind ko ànd ak service yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi te nekk ci ndigalam lépp ñu nungu ko def ci ba def ci loo xam ne lii weesu na suñu njort kon ñoo ngi koy gërëm ci turu sëriñ bi di ko gërëm ci njabootug sëriñ Touba gi di ko gërëm ci turu Cheikh Mamadou Bachir mi yor kàddug sëriñ Touba di ko gërëm it ci taalibey Ndakaaru yëpp nga xam ne sëriñ bi ma wax ma ànd ak ñoom ci liggéey bi maa ngi koy gërëm di ko sant di sa gërëmi kilifaam mooy ministre de l'intérieur di président de la république Macky Sall ci yombal gi ak jàppale gi ba nga xam ne bii suñu xel dal na ñoo ngi teeru nag sëriñ bi di ko séentu et tey wax rek taalibe yëpp na ñëpp dal gi mooy fu waay toll fu ne boo séenee sëriñ bi doy loolu ndax seen gi rek ëpp na sax ndaxte moom lii muy def bëgg ñoo baaxee rek ak yërëm ñoo tax mu def ko ñëw waaye ku ci nekk fa nga ne boo ko séenee doy na boo ko séenul it na nga jàpp ni mi ngi ci barab bi te yaa ngi ci barab bi te la ngay sàkku ca loola yàlla dina la ko defal loolu rek la ñuy wax bañ a buuxante laabirante wax ñi dëkk ci Dakar ak ci gox yeeg gox-goxaat yi ku ci nekk boo mënee ubbi sa néeg ubbi sa barab nga xam te julli yàggul ñetti fan yàggul et ñu def ko nañ ko defee woon rek tey ñaan suñu borom Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi yàlla yàggal ko fi kàttanal ko ba mu nekkaat fi ba defal ñu geneen ngan boo xam ne gii mooy gën a yàgg gii mooy gën a neex bi yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ñu ko defal kon ñoo ngi gërëm ñëpp di gërëm gouverneur di gërëm service de force de sécurité yi di gërëm commission médicale di gërëm tamit comité d'organisation bi ak nit ñi nga xam ne ku ci nekk yaa ngi ci barab yaa ngi dajale la ngay dajale indi ko ngir bés bi rafet ñooñu it ñoo ngi leen di gërëm tey ñaan ki mën a fay te gis bi neex dégg bi neex loxo bi jote fu ne muy Serigne Touba mu fayal ñu la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.